وجعلوا بلاغة الكلام طباقه لمقتضى المقام وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني وما من التعقيد في المعنى يقي له البيان عندهم قد انتقي وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام. aywa léegi balaaxa googu nga xamee ne nee naa la moom la waroon a njëkk a xamle ndax mooy fànn gi ñuy jàng moom lay soog a xamle nii nee na wa jaalu def nañ ñoom waa balaaxatal kalaami balaaxay wax jooju fasaaxa alkalaami algi ahdiya la alkalaami wax jooju jàlloon te mooy wax ju fasaaxa nga xam moom laa la jàngal ci bayit wi nga jàng rek ci bayit wi jàll nii bala ak balaaxa mooy tibaaqahu ak dëppoom li muqtadal maqaami ñel càkkuteefu bërëb ba balaaxa ci wax daal mooy wax ji dëppoo ak bërëb ba ni ma ko waxee woon man waxoon naa ko mutaabaqatul kalaami alfasixi li muqtadal xaal wax joo xam ne fasaaxa na dëppoo ak bërëb ba loolu mooy balaaxa ci wax bu ko defee ci ngay xamee ne kon balaaxa ci nit buñ nee nit daal aji am balaaxa la hada rajulun balighun balaa ñu koy sañ a wax day nekk koo xam ne am na man-manu waxtu wu bëggee wax mën a wax ju dëppoo ak bërëb ba muy waxee képp ku mel noonu dañ naan kooku rajulun balighun la wala imraatum balighatun képp ku mel noonu rek nga xam ne bërëb bu ci nekk xam na fa lam laaj ba xam daa war a maarifaal wala daa war a nakiraal wala daa war a nan la war a waxee ca bërëb ba ku ko xam ku ko man kooka la ñuy tuddee baligh moo xam wax na moo xam waxut waaye koo xamee ne amut man-man bi amut man-manuk loolu kooku kenn du ko tuddee aji am balaaxa ak donte sax mas naa tàndatu wala léeg-léeg mu tàndatu ba wax ju am balaaxa wa jaalu balaaxata al kalaami tibaaqahu li muqtada al maqaami kon loolu mooy balaaxa aywa boo seetloo waxoon naa la ne la balaaxa mooy wax ji fasaaxa ba noppi daal di dëppoo ak bërëb ba loolu lañu waxoon léegi waxoon la ne la kon léegi looloo tax balaa ngay lijjanti balaaxa balaa ginnaaw noonu la demee war ngaa xam kon lan mooy wax ju fasaaxa ak lan mooy wax ju fasaaxawut bi ma lay waxal wax ju fasaaxa itam waxoon naa la ne la wadil kalaami sifatun biha yutiq ta'diyat al maqsuud bil lafz al aniq déedéet maanaam wa fi l kalaami min tanaafuli l kalim wa du'fi taalifin wa taqidin salim waa kay loolu laa bëgg a wax balaaxa ci fasaaxa ci wax mooy na mucc ci tanaafur na mucc ci du'fu taalif na mucc ci at-taqidu lafzi wa taqidu al maanawi léegi tanaafur moom zawq moo ci mën a musal nit ki képp ku am zawq salim rek benn ngay arab pur wala nga yàgg ak arab yi danga mën a mucc ci ci ngay mën a xam baat bi am tanaafur ak baat bi ko amut waaw koo xam ne am na ak ilmaam ci arabiya doonte arab du cosaanam sax kooku mooy ki nga xam ne dana mën a xàmmee baat bu am tanaafur ak bu ko amut léegi bu dee du'fu taalif moom képp ko xam naxwu danga ci mën a mucc ndax xool naa leen la du'fu taalif mooy wute qawaayidu naxwu yi kon léegi faaw nga xam naxwu kon ngir mën a mucc du'fu taalif léegi ak taaqiidu lafzi yi moom it kadalika boo xamee naxwu danga ci mën a mucc waaw boo xamee naxwu ci ngay mën a mucc ci at taqidul lafzi ndax taqidul lafzi wax naa la mooy fasu goo xam li ko waral mooy jiital baat boo wartoon a jiital wala ni nga nosee ni nga toftalee wax ji daal nekk toftale buñ gërëmut ba tax wax ji naqaree xam loolu itam naxwu moo la ci muccal at taqidul maanawi nag moom kenn mënu koo xamee ci naxwu du la ci musal xam naxwu du tax nga mucc ci xam luxa du tax nga mucc ci xam sarf du tax nga mucc ci looloo tax ñu aajowoo xam-xam bu koy xamle looloo indi ñu daal ni kon nañ teg ilmul bayaan moom lim lay jàngal mooy xamal la nan ngay fexe ba mucc ci at taqidul maanawi
wax ji nekk lu leer lu neex a xam ñu koy wax wuduuxu dalaala sa wax ji li muy tegtale maanaam mi ngi ci bëgg a tegtale daal mu leer loolu la bayaan di jàngale loolu tax ñu tudde ko bayaan sax ndax mooy leeral aywa léegi kon bayaan kon bu ñëwee rek wax ji daal di fasaaxa léegi gannaaw bi nga sàmmonte ak yee ba noppi kon bayaan moo complété ngir nga mën a am fasaaxa léegi nag mu des lan mu des mutaabaqatul xaal mutaabaqatul kalaami li muqtadal xaal waaw léegi wax ji fasaaxa na léegi ngir mu am balaaxa nag faaw day dëppoo ak bërëb bi waaw faaw mu dëppoo ak bërëb bi nga koy waxee looloo tax nag léegi nga war a xam itam bërëb bu nekk lan la laaj bërëb bii nii nga war a waxe bërëb bii nii nga fa war a waxe bërëb bii nii nga fa war a waxe loolu noonu moom la maani di jàngale waaw nga xam ne moom di ëpp solo ci balaaxa te mooy al mutaabaqa li muqtada al xaal maani boobu moom lay jàngale loolu la wax nii daan ne wa xaafidun xam-xam bay aji wattu ta'diyatal maani joxe maanaaya an xata in ci njuumte yu'rafu def na ko xam bil maani ci xam-xamu maani nee na xam-xam bi nga xamee ne mooy wattu maanaa yi ba doo juum ci ni nga koy waxee nga xam ne dana dëppoo ak bërëb bi waroon a waxee nii daal di juum waxee ne loolu du am li la ciy musal loolu mooy ilmul maani kon moo lay xamal nan ngay fexe bi ba am kii daal ba nan ngay fexe ba wax ji dëppoo ak bërëb bi loolu maani moom lay liggéey wa maa la nga xam ne yaqii dana fekk min a taqidi ci fasu ko fil maana ci maanaa ma lahu ñel ko al bayaanu xam-xam bayaan indahum fa ñoom qadun tuqiitaan neef na ko nee na xam-xam bi nga xamee ne nag moo lay muccal ci at taqidul maanawi loolu mooy ilmul bayaan nga xam naa tax wax ji du fasu du naqaree xam léegi wax ji gannaaw bu dëppoo ak bërëb bi ba noppi leer fasaaxana ba noppi léegi ñu ne dëppoo na ak bërëb bi boole ci lu koy rafetal luy sawarloo kiy déglu ba du yokkat ci wax ji loolu itam da ciy am solo loolu tax nag ñu daal di andiwaat beneen xam-xam boo xamee ne anam yi rafetal wax bay sawarloo aji dégg ji mu sawar ci wax ji loolu lay jàngale moom ñu koy tuddee ilmul badia loolu tax mu ne wamaa xam-xam boo xam ne bii ci moom tuurafu def na xame wujuhu taxsinil kalaami anami rafetal wax ja dégg nga xam-xam boobu yudaa def na ko woowe bil badii ci xam-xamu badia wasalaam jàmm ak jàmm wasalaam da ko daaneele da ko daaneele muqaddima bi nee na xam-xam bi nga xam ne nag dalay xamal anam yi ñuy rafetale wax xam-xam boobu la ñuy tuddee ilmul badia dige woon naa ko waxoon naa ne mabaadi u kulli fannin ashra fànn gu nekk yi ci njëkk yi nga xam ne booy tàmbali moom nga war a njëkk a xam fukk la waxoon naa ne insha allahu taala su ma andee muqaddimatul muallif ba noppi dinaa ci dikk léegi nag ci loolu laa bëgg a ñëw inna mabaadi kulli fannin ashra alxaddu walmawduu thumma althamra wa fadluhu wa nisbatun walwaadi والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى ومن دل الجميع هذا الشرفا maanaam fànn gu ci nekk ngir nga mën a xuus mën cee xuus ci anam goo xam ne dana tegu ci aw yoon nga xam doo def fi dof faw fukk yi nga xam ko ca fànn googa ngay bëgg a jàng ba noppi bu njëkk bi mooy na nga xam fànn ga mooy lan ab ñu taarifal la ko ñu xaddal la ko te mooy ñu taarifal la ko balaaxa nag mu allif bi taarif na ko wa jaalu balaaxata alkalaami tibaaqahu li muqtada almaqaami kon balaaxa xaddam mooy maanaam mutaabaqatul kalaami alfasiixi li muqtada alxaali bu ko defee ilmul balaaxa da nga naan mooy xam-xam bu lay xamal naka la wax ju fasaaxa di dëppoowe ak bërëb ba waaw wax ji nan lay nekkee lu fasaaxa ba noppi dëppoo ak bërëb ba xam-xam bi lay xamal loolu mooy ilmul balaaxa kon loolu mooy xaddam mawdu am nag mooy baati arab yi ci lay gëstu ci
ci anam gu ci nekk nan lañ fa war a waxee loolu mooy mawdu am waaw kon ilmul balaaxa ci baati arab yi la lii nag ñoom noonu lañ koy waxee mawduuhu al alfaaz al arabiya waaye nag day mel ne loolu mooy balaaxa bi lépp waaye bari na ci ay masala yuñ la fi jàngale yoo xamee ne yëmut ci làkku arab waaye ci làkk yépp la waaw ci misaal ñu ne la bu fekkente ne ki nga dafa am koy wax koo xam ne bëggoon nit ñi xam ko da ngay andi nakira bul wax jaa a fulaanun daa jaar ci turu waaye da nga naan jaa ar rajulu fekk yaa kenn nga ne ko nit ka ñëw na de waaye doo ko wax ne ko diw ñëw na ndax bëggoon ñu toog xam ko xam nga loolu fi mu toll nii liñ ci bëggoon te moo di da nga koo bëgg a nëbbu ñu toog loolu boo nee jaa ar rajulu wax ji macha allah dana dëppoo ak bërëb bi dana dëppoo ak ni nga ko bëggee te loolu fi mu toll nii yemut ci arab boo ko waxee ci wolof itam daa ne ko nit ka ñëw na foofu dana nëbbu moo gën nga ne ko diw ñëw na daal di jaar ci tur wi waaw waaye am na ci ay sew-sew nag yoo xam ne moom ci làkku arab rek la am kadalika comme ni nga xam ne làkk bu mën di doon dana am xeeti masala yoo xamee ne buñ ko doon kii dañ naan ci ilmul balaaxa la dugg ba noppi ci làkk woowa kese lay am te du am ci làkku arab waaw loolu moom lu wér la aywa su ma samara meññatu ilmul balaaxa mooy maanaam dana jële nit ki ci wax yoo xamee ne day tëñaxu rek du xam fi muy jaar nga xam day wax rek dana fexe daal ba waaj xam li muy wax wala yu mel noonu wala sax day tëñaxu rek bëgg waaj xam li muy wax te mën naa sonn te waaju du xam li muy wax waaw jële la ci mbartalum tëñaxu ci wax yóbbu la ci tundu waxinu ñu am xel ni loolu mooy meññatum balaax loolu njëriñam la kadalika bokk na ci meññatam mooy dañ la dimbale maanaam bu dee ngëneelam moom ilmul balaaxa moo dina benn xam-xam la boo xam ne ku ko xeleña te di ko dund dana tax ay du bari ay njuumte ay waxam du bari ay njuumte te nit ki ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe maanaam amul dara luy këpp nit ñi ci sawara lu dul seen ngóobiti làmmiñ nit daanaka lu ko dal làmmiñam moo ko teg noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe léegi nag lii nag dañ la ci dimbale waaw fexe ba comme boo bàyyee xel lañ la ci jàngal bu baax ngay fexe ba booy wax nay nekk ngir jariñ waaw waxakara ci kem ni muy bëgg a ñëwee rek kon loolu bokk na ci ngëneelam wa fadluhu ngëneelam mooy loolu ñaal bi itam bokk na ci ngëneelam dimbale nit ki gën koo jàpp na lal dégg yenn secret yi nekk ci alquran comme ni mu ko junj woon ci muqaddima bi moom muallif bi waaw fa absaru mujizata alqurani waadixatan bi saati il burhaani waaw gis nga boo jàngee balaa tax xereñe ko tubaarkal day mel ne sew-sew yu baree bari yu nekk ci alquran dalay jàpp maanaam day jàpp ne ci yow wa nisbaam ak mboolem xeeti xam-xam yi moom am na xam-xam yu mu amal ak méngoo bu dee lu mel ne naxu moom dañoo am umum ak xusuus mooy naxu day dugg ci biiram mooy da ngay sàmmonteeg naxu ba noppi sàmmontewaat ak yeneen soog a am balaaga kadalika luga noonu da ngay bàyyi xel luga ndax waxoon naa ne la ngir nga mën a mucc ci kii garaaba ga nga xamee ne ci shuruti fasaxatil kalima la loolu faaw nga xam luga kadalika am na nisba ak sarf ndax moo tax nga mën a mucc ci muxaalafatul qawaid sarfiya kadalika am na alaqa ak kii am na alaqa waa ñetti fànn yooyu luga ak naxwu ak sarf waaw loolu xam-xam yi daal laa mën a wax ne moom balaaxa am na nisba ak ñoom xam-xam yooyu luga ak naxwu ak sarf aywa bu fekkente ne itam ki ko tëral alwaadix mooy al cheikh Abdul Qahir al Jarjani
moom mooy ki tëral fànn gi fànnuk balaaga waadiu hada al fanni mooy al cheikh Abdul Qahir al Jarjani aywa aw turam mooy al balaaga noonu la tudd waaye léeg-léeg itam ñu tudde ko al bayaan rek jublu ci ñetti fànn yi ñuy jàng yëpp muy maani bi ak bayaan bi ak badi bi ñu wax ko jublu ci ñetti fànn yëpp al bayaan léeg-léeg itam ñu tudde ko al maani ñoom ñetti fànn yëpp léeg-léeg ñu tudde leen al badi itam kadalika kon am na ñeenti tur mën naa ne balaaga bayaan maani badi damaa ju maanaam maani duñ ko tudde ñetti fànn yëpp li ma xam mooy al balaaga ñu jublu ci ñetti fànn yëpp wala al bayaan ñu jublu ci ñetti fànn yëpp wala boog al badi nga jublu ci ñetti fànn yëpp wala boog nga wax al maani jublu ci maani ak bayaan waaw loolu laa wala boog nga wax al bayaan jublu ci bayaan ak badi waaw tur yooyu yëpp am na ko bu fekkente ne al istimdaad nag mooy fi mu balluloo moo di maanaam ci wax yàlla ak ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak ci waxi way fasaaxay arab yi waaw ci lañ ko balluloo maanaam ci lañ génnee attey ilmul balaaga yi ñu lay jàngal nii waaw way fasaaxay arab yooyu nag kenn du ci charte ñu bokk ci ñi nga xamee ne arab lañ ci cosaan ak doonte dañoo nekk ñoo xamee ne al arabul mustaariba lañ mooy ñoo xamee ne seen cosaan du arab waaye dañoo dem ba dégg arab ba nga xam ne arab day mel ne sëjiye ci ñoom ak doonte ñoom duñ ay arab sax wala amuñ maami arab waaye jàng nañ arab ba jekk ko teewul seen wax danañ ko soxla ci ilmul balaaga maanaam dana bokk ci nga xamee ne manees na cee istishhaado ci ilmul balaaga kon al istimdaadam daal mooy waxi yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi way fasaaxa ci arab yi xukmu sharii atteb sharia ci moom moo dina dañuy wax ne fardu kifaaya la ndax mooy jàpp ndalal nit ki mu xam mu mën a dégg wax yàlla bu ñëpp maase woon di ko jàng fi mu toll nii day dem ba nga xamee ne bari na ay sew-sew yu nekk ci alquran ak ci xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne yu ñuy jëriñoo la te duñ ko xamati waaw bu fekkonte ne dem nañ ba balaaga raaf looloo tax munta ñàkk fardu kifaaya la ndax moom ci ulumu shar'i la bokk te mboolem ulumu shar'i nag jàng leen fardu kifaaya la waaw mboolem ulumu shar'i jàng leen fardu kifaaya la waaye day bu demoon ba nga xamee ne gis nañ ne kii daal moom rek fi mën a jàng waaye fardu kifaaya la ci gox bu nekk maanaam waxuñu fardu kifaaya ci àddina bépp de gox bu nekk rek am ñu ko fa jàng am ñu ko fa xam loolu laa wax ne mooy fardu kifaaya waaw kay wa hakada léegi nag ka nga xamee ne ak nit koo xam ne leer na ko ne fi mu toll nii moom moo am man-manu jàng ko dañuy wax ne mboolem ulumu sharia yi nga xam ne fardu kifaaya la bu demoon ba ràññiku ci nit nga xam ne moom kese moo fi nekk ci ku ko mën a jàng day nekk fardu ayni ci moom kon loolu mooy ateb sharia ci moom ci balaaga masailun ay masailam nag mooy mbiri baati arab yi ci maanaam ci ñaari anam nga fexe ba baati arab yi ngay jëfandikoo doo juum ci ni nga koy waxe te it nga mën a xàmmee baat ba ca fasaaxa ak ba ca fasaaxawut wax ja ca fasaaxa ak ba ca wax ja ca fasaaxawut loolu Suyuti tudd na ko ci uqudul jumaan wax ne wa marji'u l-balaagati taxarruzu an xata'in fi dikri maanan yabruzu wal mayzu lil fasiixi min siwaahu waaw kon ci tënk daal loolu mooy mabaadi'u ilmi l-balaaga ok wal ilmu inda Allahi taala